Diaz moom nag ku ne xam ne ne préfet bi daal dina koy notifier notification bi waral pour mu génn ca li nga xam ne rek moom mooy mairie de la ville de Dakar ñu daal di dem mu daf mel ni envoyé na ma ko ñu daal di xool ne objet mu soo ko mënee rek may ci écran bi tamit dina nekk lu am solo lool sax voilà mi ngi noonu nag ñu daal di ñëw rek daal di leen koy liiral ne objet d'émission voilà excusez-moi de ana Moodu waaw daf ma ko envoyé sama kii mi ngi noonu nag mi ngi noonu objet d'émission de votre mandat de conseiller municipal référence article 29 L29 L30 L277 du code électoral lettre du 10 décembre 2024 par lettre rappelée en dernière référence, j'ai été saisi par monsieur Bayna Gueye, électeur inscrit sur les listes électorales de la commune de Mermoz Sacré-Cœur, aux fins de prononcer votre démission de la ville de Dakar en votre qualité de conseiller municipal pour cause d'inéligibilité suite à votre condamnation par décision numéro 2019 du 16 février 2017 du tribunal de grande instance hors classe de Dakar, confirmé par arrêt numéro 535 du 21 septembre 2022 de la Cour d'appel de Dakar et dont le pouvoir a été rejeté par la Cour suprême par arrêté numéro 76 du 22 décembre 2023. En conséquence, conformément aux dispositions des articles du Code électoral portés en première référence, je vous déclare démissionnaire de votre mandat de conseiller municipal de la ville de Dakar à compter de la date de notification de la présente. Je vous prie d'agréer, monsieur, l'expression de ma profonde considération. Autant pour moi. Voilà, lii nag dafay daal di firndeel que ne notification bi la Barthélémy Diaz daal di jot kon nag Assane Barthélémy Diaz xam naa du boo sàggandul tuuti su jotee notification ba daal di tontoog li ni mel mën nañ ko daal di génnee fa nga xam ne moom mooy mairie de la ville de Dakar. waaw mais daal mbir yi gaaw na lool. sant yàlla ndax ki di Barthélémy Diaz. ginnaaw bañu ko daanee. tegoon ci kam ay éléments. mu amoon genn kàddu mooy duma ko fay yaakaar naa jamonoy Macky Sall ba léegi fayu ko. bañ egsi fii. waaw non Assane boobu am na élément. léegi Modou mën nañ jàngat bii mooy dernier élément bi. léegi Modou mën nañ jàngat ci bii après soog a ñëw ci bee. sa élément yaa ngi bari de. voilà nee na may xool kon may décider. léegi Assane ñëwul après ñu soog a kii léegi ñëw ci notification bi. waaw notification bi léegi lan lay jariñ. notification dañ koy notifier. wala ñu dem jëli bee ba ñëw. nu baax na notification bi léegi Modou. kon léegi nañ dem jëli élément bi jëm ci mbirum 25 millions yi nga xam ni famille Ndiaga Diouf ñoo ko doon sàkku ñoo ko doon wax ne nag leen Barth jox parce que justice moom moo sàkku loolu li Barth nag am na lu waxoon fay na ko tey am na lu waxoon kon vaar la ñu dem jëli ko daal di dikkaat. bàyyi sa kër jël 15000 francs pour ñu dal ci kaw nit ki aar boppam ne ay mbokkam taxaw fu nañ leen jox 20 millions. balaa may leen di jox 20 millions ma jël 20 millions yooyu jox ko SOS village des enfants wala ma jox ko empire des enfants du ma ko def je ne le ferai pas na ngeen ma daan autant de fois que vous voulez lu dul jeex rek mooy lu musul am te dama ne dañ def leen neex dëkk bi man am naa yaakaar fii ak ñaari weer dëkk bi day changer te su changer ce dossier là il fera l'objet d'un autre procès. On va revisiter le procès. Et les mêmes magistrats Boba, ils diront le droit. Mais c'est quoi cette histoire? Voilà, merci beaucoup Modou. Léegi Assane vidéo bi nag vaar la maanaam vidéo la boo xam ne moom Barthélémy Diaz daf koo defoon ci mbirum Ndiaga Diouf ak loolu te pourtant 25 millions yooyu leen ñu doon wax tey jii ni fay na ko nee na nag moom yorul mu ko fay waaye sëram moom moo ko fay. kon léegi lu ko def waar yaa ni waar la lu ko def waar. xaa déggoo élément bi. damaa dégg élément bi mais yow yaa ni fayu ko waaye sëram fay na ko. même Barth moom dane carrément yorul li nga xam ne moom la koy fay. waaw kon fayu ko naan waar la voilà léegi
Barthélémy Dias waxutoon ni du ma leen fay. dani ñi ngi naan ma fayal. waa xanaa man bu ma fayee Ousmane Sonko day fay loolu la waxoon. mais waxutoon du fay. beneen bi it mu ni yoruma lu ma fayee. waaye ba léegi ñoom mu ni am na sax ñuy xalaat jaay wala boog ñuy xalaat ni dañuy def kanat pour fay ko. ñu ni séeram yëkkati na ko fayal ko ko. kon moom la mu waxoon ca la ne man waxuma la séer ba ndeyaa tey jii rek man bu ma amoon problème. ñu xam ne problème bii kat lii koy réglé. mais ndeyaa boo ko yoree da nga ñëw teg ko ci taabal ji. ok waxuntuma laa koo xamante ni sa séer la sa mbokk la sa lépp la. bu fekkee ni Barthélémy Dias dafa am problème mën naa ñëw yëkkati xaalis bi joxe ko. waaye fay na rek. waa ndaw sa soxna sa fay na ko. ok xanaa du journaliste. man ba léegi waxuma de. dama lay relancer waat. dama ne fay na rek dama ne la fay na rek nga ne ma fay na. man la fayal nañ ko. maam xibaar bi ñu jot. Sénégal gépp jot ko ña nga xam ne ñooñu notifié fay gi. wax nañu ni séeram ñëw na fi fay na ko. mais nañ yem si ki ko fay. fayal nañ ko te loolu yàgg na fi. fii nit ku am problème ku mu mën a doon même bu dee ay milliards sax buñ la si naree téye. mais sa xarit bu am milliard mën naa ñëw fayal la nga génn dem sa yoon. loolu du problème. léegi sa baat fayu ko sax damay laajte rek dama lay laaj. est-ce que indil te yaa doon est-ce que kay est-ce que boobu kay. ñoo ko bokk jëlaat fii nag yow it nag wax dëgg fa yàlla dalaa doole. man nekkuma si ay est-ce que man non man caaxaan yooyu nekkuma non man damaa nekk si ay est-ce que man nekkuma si ay est-ce que man journaliste yi li ñu wax ñu gis ko mu nekk ci penc mi mooy ab séeram dem na fayal ko fay nañ ko point am na reçu ñibbisi na kon est-ce que warut a dugg foofu. waaw est-ce que daa fu war a dugg am fu war a dugg foofu est-ce que waru fee dugg. waaw léegi nag mu des ni liñ ko notifié. léegi boobu maa ngi ñëw. booba yaa ngi ñëw joxe hélas. Assane daa mel sa yaram daa tàng de. déet foofu lay ñëwaat. dama bëggoon dem ñëwaat. nee day dem beneen élément la. non du beneen élément dama bëggoon ñëwaat am lu ma la ci laajaat. ñëwal bàyyi ma séparé ko rek moo gën voilà léegi ça. vidéo bu ñu teg léegi ndax ñi ngi naan fay na li nga xam mooy 25 millions yi ñi naan nag moom Barth fayu ko waaye sœur